waxtaan ak moom Fils de Mbaye Gueye nuyu naa la. waaw Zeyna fay naa la di nuyu presse bi yëpp di nuyu sama xarit yi ma àndal ak ñëpp waaw di nuyu sama am di jàmm yeeg ñëpp waaw di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw. yaakaar naa ni bis bi li ci des bëreetul muy dimanche yaakaar naa ni bis bi li ci des bëreetul muy dimanche lan ngay wax ak nan ngay nuyoo. li ma wax rek mooy comme dab waaw kon waa Pikine rek di leen wax ne amul tiit amul ragal waaw comme dab seen doom Fils de Mbaye Gueye mooy bëre ku ko xam ne amul stress amul dara waaw nañ teel a pare rek teel a solu sañ sa ba rafet dem stade yàlla may ma ndam si kaw Douglas incha allah rek. combat bi da nga ko jël ñu ne Fils de Mbaye Gueye yaa ngi door a am combat ndax xam nga ki nga jël muy Douglas. waaw mais ñoom ñoo ko wax rek ñoo ne maa ngi doog am combat mais combat la kon combat yi rek waaw l'essentiel bi daal mooy sama loxo mooy jug si kaw. waaw loolu rek mooy wax ji waaw kon combat la mais sama loxo mooy jug waaw lu métti métti Pikine la ñun Pikine lañ dëkk waaw incha allah rek. sa adversaire dafa am lu mu wax nee na bii mooy examen bi te bii daf ko war a réussir lan ngay wax si loolu. waaw mais moom loolu moom moo ko nee na moom mooy examen bi kon na jàpp ne du am rek waaw kon mooy examen moom du am. waaw bu fekkee fii la ko yaakaaree année balance lay def bii de échec waaw biiru yooyu la bii Fils de Mbaye Gueye la xale bu saf bi dalay may ba pare daan la. borom zone bi waaw bii Fils de Mbaye Gueye la. mais Fils de Mbaye Gueye dañoo gis combat bi nga ciy dégager benn confiance bi lan la da nga gën a liggéey wala da nga jàpp ni yaa gën a fonk combat. confiance mooy fu mu ñëw dama koy daan bu bëree ma daan ko bu xeexee ma daan ko. waaw loolu mooy confiance bu fekkee si bëree la ko yaakaar dama koy bëreloo ba mu sonn daan ko bu fekkee si dóor la ko yaakaar dama koy duma ba mu tëdd. fan nga teg loolu. fépp maa ko bu fit maa ko dàq bëre maa ko bu doole maa ko gën a féetee xale. xam nga Douglas. xam nga Fils de Mbaye Gueye. boo dégg nañ ko sot ñeme amu fa doomu Pikine nga tawoo lëmbal ndeem ma ko rek Aïcha Fils de Mbaye Gueye ba tey déggaat nañ la ci waxit nga ne yaa gën a féetee xale yaa gën a liggéey Aïcha combat bi ñan nga ci àndal ak préparation bi naka nga. préparation bi mooy mobilisation bi rek teel a demee stade teel kaa feesal vert rouge bi nay yëngu deretu Pikine bi nay feeñ si kaw xam ne lu metti metti Pikine la waaw Douglas mi du sax fee kii du fee. luy du fee. non kii du problème kii maa ko mën. Fils de Mbaye Gueye nag daay bu bés baa nga may si pour sàmp. nga liggéey sa adversaire liggéey nga ne yaa ko mën. déggoo ma de Marley muy ménager la muy kontaan nga sax mënu maa daan. waxuma la ak Douglas. Marley mënu maa daan. mais Fils de Mbaye Gueye ñan ñoo la dee ak ndax ñeme bi nga ñemee Douglas. waaw mais buñ ne foo nekk nga ne igri tefes gi. igri tefes gi ku fa ne ragal amu fa. ay ñoom Ambroise Karbala. ay ñoom Tidiane Cheikh Ndour. nekk sa ginnaaw bébé Ama général Bouré. saf nekk sa ginnaaw nga ne da ngay tiit kuy sa baay Mbaye Gueye Junior kuy sa turandoo Xaym Sarr sa papa bu ndaw Malo Seras boo ragalee tooñ. dimanche lan lañ mën a xaar ci côté bëre. si lépp bu xeexee ma dóor ko ba mu tëdd. Douglas nee na da ngay bërekat muy bërekat te nee na la bu dimanche dina la wan ne yow mënoo bëre ñi ngay bëreel yëpp yaay ñëw def te moom bii nii nee na mooy ñëw def loolu lépp nee na yow bul def dara maanaam dalay wan ni moo la dàq bëre te sa wet boobu nee na bis boo ko joxee mu daan la jël bu rëy. xam nga moom cuuneem rek mooy yow toogoo looy xalaat lu dul ay wet. moom wet lay xalaat moom combat bi yëpp wet la si xalaat mu may ko wet. ne ko mayoo ma. bii moo xaar ko mayoo ma. comme loolu lay xaar du ko gis. bëggoon naa ko may mais comme muñ si bëgg a wax mayu ma ko. waaw boo bëggee dara da nga koy liggéey. waaw nga ko liggéey ba pare. sa combat maanaam at bi day siffler rek nga dox sa kaw at bi. nee na ngeen dara te boo fa duggee loo teg sa loxo mu dagg ko. Douglas su ma taxawee di xaarante ak moom sax dañ may yab. damay ñëw. waaw damay ñëw. loolu lay bañ damay dóor. waaw. nee na géejawaay mosu ñëw loolu tay lay tag moom nee na loolu tay lay tag lu ma ko mën di wax mooy lamb ji leen laa ko sës mooy na yeggali contrat bi
waaw contrat bi na ko yegal mooy na ñëw moom loolu rek laa ko si sas na ñëw lu fay xew yëpp maa ko fay def. bu arbitre génnee seen diggante lan la bu arbitre génnee comme dab rek Fils de Mbaye Gueye arbitre ne prime taxaw si taay yi. waaw tàllal loxo yi dox sa kaw boo dul gaynde doo xaar. wala teggee ko sa tànk. tegguma si dara. avancé rek dem. ana waa bi avion bi la day naaw rek. are bu ci toog bàyyi kenn waaw Fils de Mbaye Gueye waaw. yaay attaqué rajo ka tasaare balu fital nga. Fils de Mbaye Gueye ndax xam na dayoo ndax xam na mën a yóbbu. nee na ndax xam nga dayoo combat bi boo daanee fan la la mën a yóbbu. waaw xam naa ko. combat bi nee naa la dama ko jàppee comme yeneen combat yi ba fu muy mujj sama loxo mooy jóg loolu jooyal nay wax. mais Fils de Mbaye Gueye nag da ngaa am combat. waaw mais combat la comme combat yi Douglas bu nekkee bëre maa ko si raw bu nekkee xeex maa ko dàq waaw yéen ñi tamit di nekk làmb ja chaque jour ate leen Douglas lan la ma pëlee si làmb ji waaw lan la ma pëlee. est-ce que Fils de Mbaye Gueye xeebul Douglas. non nekkul question de xeeb dama ko mën. kon nag wóolu suñu bopp. Douglas maa ko mën. wax naa ko nee naa ko du ma ak yow. igiri ba nga nekk ay marle ngay kontaan te mënuñu maa daan. barki sëñ Fallou. waaw pour te dire. mais est-ce que Douglas sàccu la doole. bés ba di nga si xam dara. yow la nice. mu nekk koo xamante ni day cons làmbam te mu nekk xale bu mën a bëri ba pare sàcc la doole ñu gis ne Fils de Mbaye Gueye buy bëri yenn saa yi day xaw a yàqamti làmb ji xaw a daw song ñi ngi koy def soit ñii yaa leen ëpp doole ñii yaa leen mais ki ngay bëreel tey. Douglas gën a cuune si moom. combat bu ñuy cons boo bëggee loo cons da ngay dem ba sa écurie nga conseil ko fa. fii dañ ne làmb amateur day neex. waaw boo leen di xaarante du mës a neex. prix dem amateur yi lu neex lañ bëgg. prix dip. waaw Douglas daal li ma koy wax daal mooy bu taxawee ma fekk ko fa bu ñëwee ñu tase. loxoom bu jigéen nga tagg ko. dina la arrangé ndax adversaire bu mel nii mosoo chaque jour amul lu may réaliser si dem bi damay dem ak ku ma mun di conseil damay dem waaw ku bëgg lu neex Fils de Mbaye nee ko demal waaw ndax man boo ne ma toogal du ma toog damay dem waaw Douglas daal li ma koy wax daal bariwul mooy su ñëwee ndànk ma daan ko ndànk bu reewee ma dóor ko ba mu sonn daan ko guddi ko ba si kaw jëmbat ko suuf loos bi sax Douglas maa ko mën loolu ngeen bañ a dégg maa ko mën yaa mën yaa bu doole yaa gën a féetee xale yaay doomu Pikine ak ay supporter am ngay dundee ak sa supporter ndax gis nañ fi ngay doon ak bi ngay nagaase sa diggante ak say supporter lan la. waaw ñooy dagg seen yaram nag ñooñu waa géej waaye ñii sonal seen bopp di dagg di def nii alba ak xaw ma fu mu dëkk alba ak mbal daa laa si yamale Zembare si kaw waaw ñii dagg seen baram di sonal seen bopp mais lamb ji loolu lañ si am topp si ginnaaw mbër bi yuuxee bu Douglas ñëwee da ngay lonk rek yóbbu ko barki sëñ Fall. waaw samay supporter samay xarit lañ ñoom maagandoo waaw samay waay la yarandoo waaw samay waay la ñoom ñëpp waaw samay xarit lañ bu baax a baax a baax di leen wax ne lamb ji lamb dal la nañ dal sañsa ba rafet dem stade ma daan ñibbisi loolu rek laa leen sas teel a ñëw incha allah rabi. côté mobilisation bi tamit dimanche. arrêté bi CNG génne est-ce que yéen a ngi ciy bàyyi xel arrêté bu bees bi yéen a ngi ciy bàyyi xel teel a dem stade teel a pare teel a bëri sinon li leen ciy fekk est-ce que yéen a ngi koy bàyyi xel. waaw CNG mosuñu ma dagg si loolu tardement man leen lañ ma daggee mooy yéex a dugg si bi ne mais géew gi moom amul luñ ma si dagg waaw pour te dire bu 4e combat dawee si meeku naa xaar 8e combat waaw pour te waaw foofoo gën a yomb kon nag amul luñ may dagg incha allah léegi daal. mobilisation bi tamit lan lañ ci mën a xaar dimanche. waaw mobilisation bi di woo waa Pikine di leen woo bu baax di woo ñoom Rama Maki waaw di leen woo bu baax ñi jàpp si bologu bi yeey waaw Alba Tradi moom tey ñoom ñoo ñu sponsoré waaw Alba Tradi waaw di woo Jibi Fall Jili Fall maa ngi lay woo bu baax si lamb ji di woo sa patron gauche droite borom iPhone bi naa ko jël si lundi waaw gars yi may woo si ginnaaw naa ma waxal borom iPhone bi naa ko jël si lundi incha allah bu neexee yàlla si borom di woo waa Pikine ñëpp di leen wax ne seen doom Fils de Mbaye Gueye di woo Tidiane Diop Ambouras Ama Baldé Pokola Prince di woo képp kuy yeewoo Pikine di mbër di la woo supporters yeeg ñëpp autorités yi di leen woo ñoom Pape Gorgui Ndong di leen woo bu baax a baax a baax sama papa nag kontaan naa tey kontaan naa trop gis naa taxawaay bi ne ko nag bu mu am lu mu tiit waaw lamb ji lambam la
waa Kaku Sikazo waa Afia Bobu Thior ma fi yaa Gensmani Curuya di leen woo ñoom ñëpp waa ginnaaw raay Seyda Pikine nga dëkk waaw ma ngay sekk tamit ma ngay sekk maa ngay woo si lamb ji bu baax ma ngay sekk waaw maa ngay woo si lamb ji képp ko am sa yéene jàppale Fils de Mbaye Gueye maa lay woo waa Buun yëmbal maa lay woo bu baax di baalu ak waa koñ bi bu baax a baax a baax a baax Cheikh Diop monsieur le maire maa lay woo tonton Mo Ndiaye waaw maa lay woo bu baax Papay Thié Ndiaye maa ngi leen di woo bu baax waaw di gërëm presse beeg ñëpp di leen wax ne kontaan naa bu baax a baax a baax di woo sëñ Modou waaw képp kuy def ñaan yi di leen wax ne jot naa ñaan yeeg yëpp muy yëmbal Buun Thiès fépp maa lay woo dëkk yi du ma lim su ma limee rek damay juum Serigne Mountakha kontaan naa bu baax a baax a baax Alaaji Tonnerre waaw di leen woo sama xaritu papa bi tamit waaw kontaan naa bu baax Xaadim sama korsu Ambroise sama ginnaaw fàtte woo dara yaa ngi may wax lépp kontaan naa woo naa ñëpp ñoom Bure Matar Ahmed Ousmane di leen woo yee ñëpp ku lim juum waaw mention spéciale sama yaay ji nag Ami Collé kontaan naa bu baax a baax waaw mooy sama yaay si lamb ji média bi laay nag laay waaw laay sama papa ji waaw woo naa bu baax a baax si lamb ji waaw bu dul woon yow dina ñaaw jëmm Jóob kër ga waaw di la woo jëmm tamit yaay ñoom Ndeye Gueye Pa Faye woo naa yéen ñëpp si lamb ji waa Liberté 6 maa ngi lay woo albarka tamit maa ngay ñaanal yàlla fa mu nekk mu génn si jàmm ak Lac de Guiers waaw Mère Sagar tamit maa ngay woo bu baax a baax a baax di leen woo bu baax Jili Fall waaw maa lay woo di nuyu sa patron gauche droite di leen wax ne ngeen jàpp si lamb ji dama mag yéen ñëpp ku lim juum kontaan naa bu baax a baax si rajo yéen ñëpp wasalaam maa ngi jóg